itteel na ko jox na ko jëmm ñi mu am te yàlla may leen ñu am mën a ñëw ñépp ci famille bi agsi nañ di sëriñ Mansour Sy Dabakh mi ngi feggoog rakkam sëriñ excellence sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy ambassadeur ne mi ngi koy nuyu di ko ziyaara mi ngi feggoog rakkam di léppam di sëriñ Mame Ousmane Sy Jamil waaye mi ngi feggoog sëriñ Sidi Ahmed Sy Mame Ousmane Sy Habib mi ngi feggoog rakkam sëriñ Sidi Ahmed Sy Dabakh waaye mi ngi feggoog rakkam sëriñ Moulay Sy Habib mi ngi toog ak doomam di sa doom mag ci sëtu sëriñ Babacar yi di sëriñ Mansour Sy Jamil rakkam dend ak moom di sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour rakkam ak moom di sëriñ Cheikh Tidiane Sy Jamil waaye mi ngi toog ak sëriñ Sidi Ahmed Sy Jamil sëriñ Mame Malick Sy Jamil waaye mi ngi toog ak sëriñ Mame Ousmane Sy Jamil sëriñ Cheikh Omar Sy Jamil waaye mi ngi toog ak sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Amin sëriñ Abdoul Hamid Sy bu Al Amin mi ngi toog ak sëriñ Mame Oumar Ndiaye sëriñ Sidi Ahmed Sarr sëriñ Pape Makhtar Diop Pape Diop ak sëriñ Cheikh Tidiane Sy mi ngi toog ak sëriñ Babacar Sy Baye Alaj Sy ak sëriñ Cheikh Rakam ak sëriñ Hadi waaye imaamu Tiwaawan yépp boo gisee ñëw nañu mi ngi waaw sëriñ Pam Makhtar Kebe mi ngi toog imaamu Tiwaawan yi ki jiite zawiya Seydil Haaji Malik radiyallahu taala anhu di Ahmed Tidiane Tall mi ngi toog ànd ak Haaji Souleymane Ba waaye imam Moustapha Sarr ci jumaay sëriñ Babacar Sy mi ngi ànd ak imam Pape Moussa Niang ñi ngi toog famille bi tabaarakallahu sëriñ Habib Sy bu xalifa bi mi ngi fi ànd ak ay rakkam di sëriñ Moustapha Sy bu xalifa bi ak sëriñ Cheikh Tidiane Sy sëriñ Daaw Góor mi ngi nii toog ànd ak jarbaatam di Abdoul Aziz Bay famille bi ñi ci biir bokk ci biir te santu ñi siit ñi ngi fi toog bokk na ci rek Cheikh Tidiane Seck sa doom Mouhamadou Makhtar Ndiaye sa doom bu Malikiya Moulay Abdoul Aziz Diop moom itam mi ngi nii toog bokk na ci ay bokk yu jóge ba France ngir yàlla ak jëmmu sëriñ bi ak teeru la El Hadj Ibrahima Ndiaye ñu gën koo xam ci Pape ma nga jóge ba Paris ñëw fi ànd ak délégation bu mag Seyni Thiam Amadou Gueye Mor Thiombane ak Habib Sarr ak Alaaji Amadou Diaba ak Papa Ndiaye